guñu lenn ci lu mun a suqali réewum Sénégal Thierno Alassane Sall am taxaw seetlu ci ni nguur gi di doxee bokk na ci agenda 2050 gu ñu dig askanu Sénégal te moo ne de 2029 la ñu faf sax dig askan wi dañ leen a gëlëmal ci jamono ji bokk na ci agenda googe fay yafa ne amul lenn luñ ca mën a bind goo xamante ne mun na suqali Sénégal moom Thierno Alassane Sall dikkaat na ci assemblée nationale ñaawlu ni fa Ousmane Sonko taxawee ak nam fa waxee keroog ne bu dekkoon réew mu jaar ci yoon dañ ko waroon a jëlee ca primature maanaam tekki ndombol tànkam premier ministre le mandat jàpp ne Thierno Alassane Sall mu ngi ci jub-jubal ak jubanti bëgg na gaay jublu ci tolluwaay réew mi te bàyyi itamit fayantoo gi bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom xam le ne tey ji bor gi tegu ci ndoddu Sénégal diis na lool rawatina ci atum 2025 gi ñu ne mu ngi ci yéen kaabi di le mandat yéen kaabi di le quotidien xëy waxtaan ak Ousmane Sonko ma nga woon ca Guinée Bissau la ko soxal bokk na ci nguurug Sénégal fexe ba diisoo am ci diggante MFDC ngir jàmm ne ñooy ca Casamance ci juróom-ñaari poñ yi nga xamante moom lañ fa jot a waxtaane ñeenti poñ yëpp daanaka waxtaan nañ ci ba juba ba noppi am na ci nag yeneen poñ yoo xamante ne jëm na ci wàllu frontières yi des na ak itamit beneen poñ goo xamante ne soxal na leen jëm ci grâce ak amnistie mu jëm ci combattant yi mu ngi ci yéen a bi di le quotidien yéen a bi di 24 heures xewu tali jam ñaajo mi daloo démb ndaje mu yaatu New Deal technologique lañ ko duppee ci teewaay njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi rafetlu ndaje gi ni mel ne yegsi na ci waxtoom Sénégal mun na cee jëmalaat boppam ci wàllu souveraineté numérique bokk na ci njiitu réew mi xamle ne lañ ca jublu mooy fexe ba internet bi mun a law fépp ci àddina gi maanaam ci réewum Sénégal ñëpp mun ko jotee ak itamit ci li nga xamante mooy doxalin gi bi génn ndax bëgg nañu xarale yu bees yi mu dugg ci njàng meek njàngale mi ci wàllu paj mi ci wàllu justice ci wàllu économie ak feneen Alioune Sall jawr gi ñu dénk wàllu télécommunication ak économie numérique wax na ko ne bile mbir di New Deal technologique fu mu mun a jëmee Sénégal mun na ko yóbbu fu sore sori ba Sénégal doon réew mu ràññeeku yéen a cabinet ràññee nañ ci nag koppar yañ ca nar a dugal dina toll ci junni milliards yu toftal téeméer ak juróom mu ngi ci yéen a cabinet 24 heures yor gi am ci taxaw seetlu ci bile lancement New Deal technologique bokk na ci Sénégal nar a soobu ci souveraineté numérique moom boppam ci wàllu xarale yu bees yi mu ngi ci yéen a cabinet yor gi yéen a cabinet las ne bile ndaje kenn mënu ko wax ba jeexal te xel demul ci ñenn ñi nga xamante ne fës nañu lool ci wàllu révolution numérique te doon ay doomu Sénégal ku mel ni Moustapha Cissé ku mel ni Omar Cissé ku mel ni Ibrahima Nour Edine Diagne ak Koumba Tine ak Basile Niagne yéen kaam yi de ñoom ñi le seen loxo laale na ca jot nañ ko fësal démb ci ñi war a gunge Sénégal ngir mu mun a sori lool ci wàllu révolution numérique yéen kaam yi di las ne am na ñeneen ñuy sàkku ci jamono ji Ousmane Sonko premier ministre mu dellu soit ci ay diggéem ya woon jëm ci criminaliser mbirum góor jigéen ànd sàmm jikko yi jot nañ ko fàttali premier ministre xam le ne ci lu yàggatul daañu bind bataaxal jébal ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ànd sàmm jikko yi ñoo ko xam le démb ci seen janook taskatu xibaar yi yéen a bi di direct news xëy waxtaan ak Cheikh Abdou Bara Dolly dikkaat na ci tolluwaay réew mi xam le ne ci jamono ji ñu toll ñëwoon ca nguruk Macky Sall dañoo jalgati alalu réew mi na yoon def liggéeyam bokk na ci sax lu ñu sànq ci toroxal askanu Sénégal mu ëpp fuuf la tukkee ci rapport Cour des comptes Cheikh Abdou Bara Dolly yemu ca dikkaat na itamit xam le ne bu topp di am buñ ci beddi mukk Macky Sall na ko yoon topp ak bépp ministre am ca nguruk Macky Sall ga woon Cheikh Abdou Bara Dolly moo ni waxee rafetlu itamit taxawaayu nguur gi ci jamono ji rawatina gouvernement bi nar a jublu ci wàññu njëg yi ak itamit rafetlu teewaay Ousmane Sonko ca assemblée nationale yéen kaabi di l'observateur wutali wàllub yoon ak Amadou Sall di doom ci njiitu réew ma woon di Macky Sall l'observateur ne kenn ci jegeñaale Amadou Sall ci jamono ji mun nañ ko séntu ca kanamu yoon ndax ci wàll milliards yi daanaka tudd nañ ko ca yéen kaabi di l'info ne te moo ne de Thierno Alassane Thierno Sy ñu ngi ko cay tudd Mamadou Racine Sy nga xamante ne ci jamono ji bokk na ci nañu ne laale nañu ci juróom-ñeent fukki milliards ak benn moom Mamadou Racine Sy ay kàddoom ci l'info jot naa weddi tuuma yi ni mel ne yegul tinul te itamit laalewul ci yooyu le milliards mu ngi ci yéen kaabi di l'info turbine xëy duñu jàngatal tolluwaay réew mi ci jafe-jafe bu ñu deful ndànk nar nañoo soobu ci weeru koor gu jafe lool njaboot gi jaaxle borom kër yi jommi jomet ndax seeraayu dundu gi ci réew moo xamante ni ñu ngi koy bàkkee pétrole ak gaz ak or ak fer ak phosphate ak yeneen waaye ba fii saafara amagul ci jafe-jafe askan wi yéen kaabi di Sud Quotidien gis ne lii di CEDEAO mu ngi tàmbali am jafe-jafe matal na nag juróom fukkeelu atam dañ koy yeesalaat wala xool doxalin gi naka lañ koy soppee ba tax na Alioune Tine ak ay ñoñam wax nañ ci ne CEDEAO few mu méngoog jamono bu bëggee guddaat fan yéen kaabi
bi di Source A xëy di ñu dégtal mbaxus geneen goo xamante ne jégleel nañ ko waa assemblée nationale gannaaw woto yu bees yal leen war a jox. bokk na ci député bu ne dañ la jagleel bilan de santé goo xamante ne yaa koy def yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk waaye nag lu defu waxu critique de kii di Farba Ngom mi war a teeri ji ci kanamu yoon tax na ay ñooñam ci APR jóg nañoo fippu xam le ne duñ ko seetaan mukk ñu koy sànq ci wàllu politique kii di Moussa Bokar Thiam wax na ci ak ay ñooñam xam le ne dañu jóg taxawu Farba Ngom yéen kaa bi di Turbine xëy ak ñun lu yéeme ab soxna soo xamante ne étudiante la defa jalgati koppar gu toll ci ñetti million ci multiservice gamu ne woon koppar googu nag def ko dugal ci pari foot maanaam naar bi waaye nag dugal na ko fa te amu ca benn koppar ñàkk na ñetti million am ba tax na ci jamono ji dar na gémmeñ naar bi lay waate ndax amatul koppar te gañewul ko ci moytuwul naar bi de boo moytuwul moom fa ngay. di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.